Serigne day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër gëram nak du la dugg yow ku gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am doom serigne jibril ñaan mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 7708 serigne jibril ñaan ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andando do dox di ci bor do jaay sangor de wor da waaw ma ngi len di fay ma shou billahi min shaitan rajim ginaaw buñ sante yalla jullu ci yonte wi xama di len sante yeen tamit di sante ñi fi tew yeb di balu senegal yeb ak di bal ñep ak waaw di ñaan yalla na fi jamm yag xam nga bu lol weso ñu ngi nuyu keur ki difa dina yeb rawati na fi ñu bokku di nuyu suñu serigne mam cheikh naybe fati yalla yagal ko fi te mu and ak wër waaw ak bepp keur kilifa di nuyu suma xarit yepp xam nga ak suma mbokk talibé ñom cheikhuna xam ak ñi mu andal ak ñepp xam nga waaw di nuyu ñepp ñi fi tew daal waaw xam nga li mom du lu bess danaka ren dafa tomber mu nek suma jour anniversaire rek mais chaque année dañ koy def waaw di ñaan yalla mu gëna jëm kanam gëna yok waaw yalla yeex bu buñ fi joggé sax yalla na continuer suñu mbébét nak nekul fi dañu bëgg terrain bi diko fessel ba nga xam dañ ko bëgg def annuel yo xamne chaque année señ bi ci bopam day ñëw diko waxtané loolu mo nekk suñu mbébét té inshallah am nañ ci yaqeen bu wër dina am inshallah soobé yalla señ bi mom dafa oyof mom fu ko way wo rek xamna ni mom boko bëggé rek mom dina la fi téewal ndax ko oyof la waaw ma sha Allah xam nga koku mom du suñu sëriñ waaw ñun suñu papa la suñu xarit la waaw ndax tay mom ñun ay ndaw lañ rek waaw ko xamantene mom sa ñew ci mom mi ngi lay delo na la ndax yaangi disok say wayjur yaangi dem ci sa waxtu jurom xam nga nit mom bo amé kulay son ci yoy rek nga mo ñëk mo mujj mom do def lul japp ko rek ak sa ñaar loxo da ngay jël sax serigne tek ko feulé man dama dépasser serigne man suma conseil la suma lepp la waaw dama jaax la sax woko ñu waxtaan diko ñaanal yalla nako yalla defal jamm te may ko wër waaw ak képp ku nekk ci ginaama ku nekk ci wétam ak ku yaakar ci mom yalla defal la jamm wote wéru koor yombul ñu gis nga wote say mbokk say xarit rawati na ki nga xamanteni buñu né papis rek xal yépp dem ci xarañ lo ñu gis ko fi fekk ko fi lan nga ñu mëna wax ci lool koku man ak mom dañuy nduru ñaar mé kenn lañ man ak mom dañuy nduru ñaar mé kenn lañ même bo leen ko gisul won fi tay sax ngeen gis ma fi day melni mi ngi fi waaw koku mom suma frère la comme ñi ni négué suma frère ñëpp non la négué suma frère luma xewle mi ngi ci luma xewle ma ngi ci sama frère la koku mom duma sax damay tay sax di wax ci mom waaw ak ñi fi nekkul ñepp waaw xam nga parce que dafa am ño xamantene daaw heure bi fi la len fek ñi ci organisation yi ñi ci lenen ak lenen xam nga ba ci amna ñom dañ leen wax naan rek ñoy jënd nak bi tay suñu borom jëlé len fi xam nga duñu def loolu di len ñaanal ci kamil yi ñu wacce suñu borom nangu ñaan bi xam nga te xaaré len aljana yi gëna kawé ñi fi nek suñu borom yok len katan guñu len di mëna ñaanalé bu baaxa baaxa baax xama waaw bu loolu wésso nak tay comme mom comme ni ñoxé rek tay xama tay du yefu lamb tay wa tay dañuy sante yalla xam nga sante serigne touba sante sunu serigne xam nga lolou mo ñu bindi tay xam nga eh bon modou alhamdoulillah gis ngeen ko legi mi ngi ci jamm ci katanu yalla du yag dara de reprendre entraînement inshallah waaw lolou mom mi ngi sunu ginaaw gañu mom passé na fiñ tolni kay ma sha Allah mi ngi sante bu baaxa baax ci katanu yalla leg mu reprendre entraînement inshallah legi amna ño xamantene dañ doon wax naan dafa ragal tay lan ngay wax ñooñu ak naka ngay dalalé xelu supporter ñu doon wax dafa ragal
ama tu ma ñuy suma xarit han fap aline jay mang koy nuyu bu baaxa baax l'international xam nga diko ñaanal yalla ci koor gi lu bëgg ci xoram yalla nako suñu borom defal yalla defal ko jaamu ju bari waaw yalla defal ko jaamu suma xarit la nekku fi xam nga mais bopam ma ngi metti ak freram ngulé xam nga ak gaay yeb ba jop jorof olympique club yeb bon lan nga don wax legi mané amna ño xamanteni dañ doon wax naan modlo dafa ragal motax mu delo la japp ma question bi lo la japp ma question parce que lo wax ya xol waaw ragal bi ah morom tapet la mom han tapet la de ragal la lutax la tapet la ragal la ñoon lo lañu gis ge tapet la da ngay deggal lo waaw dama tax nga koy degg parce que tapet la lan nga legi lan ngay wax supporter am yi nga xamanteni ñu ngi doon xaar combat bi def ci sen lepp ñoñu mom amuñu len ber ci modou parce que la première fois lolu am bu lepp wesso tamit suñu borom mo wor dañé décision bi dañuy sabab lu rek ay jam lañ dañ doon entraîner pour dem beure ji sport de combat lañ wax xam nga yalla def mu am dog dog fiñ tolni mo ramal dañuy focus ci lise nek suñu kanam di ñaan yalla mu reprendre entraînement ñu djublu ci combat bi té am nañ yaakar du yagati dara inshallah non lolou mënul nek lo xamantene lu bess lay don parce que lolou mom du lu yo xamni nit daf koy jang vite fait rek lolou yag ci ñun la dafa di xamanté wuñ ci domaine bobu ci domaine sport lañu xamanté mais ku ci yag togo ak ñun sekk ak ñun waxtaan bo dugg ci cadre bobu di nga xamni ñun ay doomu julit lañ wa amna ñu nan da ngeen di tijj buntu oustaz pour tejj buntu nan alhamdullilah rabbil alamin ah alhamdé lolou lay ñaan wax deug yalla lima dess islam beureetu wa alhamdullilah rabbil alamin comme ci wéru koor lañ nek ban sa nga ñuy may waaw fiñ tolni mom mayoma dara wa wax jox ñu ben oustaz oustaz modou xarañ papis xarañ lo khul wala ahad allah samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad légui buñ la joxé tandarma heure ndogo buñ la joxé tandarma lan ngay wax allahumma lak sumti rek xawma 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 dedet mais yow la koy laaj lolu dedet man ma lay laaj tay wa légui yow man ma la laaj lolu yow buñ né allahumma lak sumti wa bika amantu lan moy top né ko yaay la man kay may la non kon graal wa wuyma dama bëgg na xama ñu bay say musane ci membre ñaar kaddu rek da ngeen waja bay lamb lolu deug la man la wax dé jëluma décision mo dess man la wax man wa inshallah yow bo baye mo dou muy def yow ko né pas ci mo dou baye mo dou lamb moy gagne pain man lamb dou sama gagne pain dé lerr na mais lu té di nga tok ci ginnaw wa yow ko sama frère la kay bayi won Serigne Djibril na day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul benn effet secondaire lula gan ci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gay ndagi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop té benn jafé jafé ci walu wër gëram nak du la dugg yow ko gor ki say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benn ngañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gay ndagi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am dom serigne djibril ñaan mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna képp ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 7708 serigne djibril ñaan ku jëm ci yalla bur yow nga def dé andando do dox di ci bor do jaay sangor de wor da